njabarkat dafa weddi yalla weddi bu mag njabarkat dafa bëgg nit ñi jaamu sheytaane ba yegg sheytaane fu mu yegg njabar nak ay daraja la lan moy mandarga bu ñu mëna xamé njabarkat ñi ngi xamé njabarkat ci ay charti mocc ngir du moccé alquran du moccé sunna du tuddu tamit ay turu yalla ak melokaanu way dafa yo ay shayatin di wo tamit yenen tur yu dul turu yalla ñaaral bi da fay wax wax jo xamantene kenn du mën xam ay sansam ñettel bi da fay bëgg nga fass ni mocc bi ci bopam mo lay faj way nekkut sabab lolu tax mu lay wax man ma lay faj bo am ak man nangami jotay da ngay dal di wër mané yalla mo ñuy ar ar la wa wala det ahakay dang koy gis lele mo lay lak sa turu yaay wala sa turu pap da fay digal lett le njabarkat bi ko febar ay mbir yi wuté ak sharia lu melni bul julli nangamu fan wala boy sa wala bul sangu set wala boy lek bul wax bismillah wala boy rendi tuddal turu keneen ku dul yalla ngir lan ngir lolu sheytaane dal di koy fété wo lele nga koy gis muy fas di euf lele muy wax ci bidé wi di la wax waye bidé wi kat yalla sakko ko ngir ñu mën ci xamé xew xew yi am ci ko suuf ci ngir yalla wax na ni képp ku jàpp ni biddee wi am na xew am na lu muy dogal ci aduna bi kooku dee waxul dëgg.